wajalilaay maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa Ndar ak li wër Ndar yëpp man soxna Ndeye Fatou Niang bu Baye Abdoulaye Niang géwlu Xaadim Rasool maa leen di woo ci Touba ca kanam di leen soññu di soññ sama bopp di soññ mboolem kuy jullit ndax Serigne Touba du murid yi kese la liggéeyal ba mu demee ba ñëw dafa ni irham jami alwara kon ñëpp kuy jullit rek war na cee tàbbal loxoom. Touba ca kanam nag ku dem ca kanam mu dem ca kanam ku demul ca kanam mu dem ca kanam sëñ Mountakha wax na ko ba noppi kon ñun waa Ndar nañu góorgóorlu te ànd ak pas-pas ànd ak sëñ Rijal ak Baye Badiang mi nga xamante ni tubaarkal ba mu yàggee liggéeyal Serigne Touba yàgg na. kon ñu ngi ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke borom Touba barke Cheikh Mountakha Basir yàlla na sunu borom bi dëgëral nu li nu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci Touba ca kanam yàlla kattanal nu ba nu def ci lu kawe sunu njort bëgg nañ bu ëllëgee Ndar nekk ca kanam barke sëñ Fall jaa ngeen jëf. yaa rabbi najjina mina seytaane wa jawratal jiraani wa sultaani wa kullu nafisin alal uqoodi wa salimin wa abidin asoodi wa taariqin zi turiqin tadlilin wa kulli tilmisin wa sil balili fa biduwaay yasriful balaya wa birrajaay yujibul ataaya Cheikh Mountakha Basir ku ne ko yaajoow moom laa fi gis ku ñëw mu faj sa yaajo wajalilaay maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.